liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati moom laal suuf. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye noonu lañ koy ñaanale jàmbaari Serigne Saliou ji di Serigne Cheikh noo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér bu ngeen gisee jotaay bii nu toog xam ne jotaayum ndigal la ndigal li nag mooy ndigal li baaxoo jóge ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou jëm ci mbooleem dongay tërbiye yi waaye jëm ci mbooleem soppee Serigne Saliou yi nga xam ne ñooy amal liggéeyub Xelcom bi muy màddali mi di diggante bàcc ak jëri roñ gerte ga ak roñ gooñ ma loolu moo waral jotaay bii ñi nga xam ne ñooy dal daaray jës bu woote ko ci taxawaayu fédération de daayira Xelcom Daarul Minan 11 ak mbooleem ñi mu àndal liggéey ba ñu fas yéenee woote ci seenu tur incha allahu taala niñ bëgg a tëral liggéey bi mooy danañu tijj kàddu gi ak Serigne Mbacke Dieng jàmbaari Serigne Saliou waaye danañ ci teg Taysirul Asir seen kàddu Serigne Ousmane Diagne moo ciy woote waaye danañ ci teg Nuuru Daarini seen kàddu Serigne Ahmadou Cissé moo ciy woote danañ ci teg diiwaanu Serigne Saliou seen kàddu Serigne Mor Lay moo ciy woote danañ ci teg kuréel gii di alxidma seen kàddu Serigne Dame Ndiaye moo ciy woote danañ ci teg kuréel gii di Nahjul Xadaayil Haaji seen kàddu Serigne Dame Seck moo ciy woote waaye Serigne Hamsatou Ndiaye dana wax ci kàddu tata yi féete Touba di daayiram Nuuru Daarini kàddu Serigne Alla Ndiaye Serigne Cheikh Lo moo ciy woote Miftahul Mona Serigne Abdoul Ahad Fall mooy woote ci seen kàddu Serigne Mbaye Seck dana wax ci kàddu mbooloo mi nga xam ne ñoom lay àndal jëwriñu tool ya di Serigne Cheikh Mbacke Gueye dana wax ci kàddu jëwriñ yi nga xam ne ñoo seq liggéey ba di ko saytu Serigne Bara Sylla dana wax ci kàddu mbooloo yi nga xam ne ñooy ànd ak fédération bi te yàlla dogal na teewuñ fi waaye woo ñi nga xam ne baaxoo nañoo jàpp ci liggéey bi ak wet guñ ci mën a jàppe rek Serigne Bara Sylla mooy wax ci seen kàddu bu ñoo ñëpp daaneelee danañ jox Baye Samba Diaw mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération bi mu yëkkati kàddu yi nga xam ne mooy ëmb mbooloo mépp ku gis jataay bi xam ni dañuy waajal ndigalul Serigne bi ndigalul Serigne bi nag mooy daa woote Xelcom mbàccum gerte ak dajale gerte gi ak dajale ngooñ mi waaw ñun nag jàmbaari Serigne Saliou lii dafa bokkoon suñu programme muy Xelcom te defe naa ne ku ni jàmbaari Serigne Saliou rek benn gëm-gëm rek lañ am muy liggéeyal Serigne Saliou kon ñu ngi ciy woo bépp jàmbaari Serigne Saliou rawatina zone Dakar mi nga xam ne sëñ Cheikh Fall Daar moo fa féete di ci woo ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ñëpp rek ndax ku dégg appel bi rek xamal ne yaa ngi ci biir ñu ngi ciy woo jàmbaari Serigne Saliou yëpp di ci woo tamit soppe Serigne Saliou yëpp di ci woo tamit bépp daayira boo xam ne liggéeyal Serigne Saliou rek moo la tax a jóg. di wax ci turu daayira Taysirul Asir di soññ mbooloo mi ci ni nga xam ne noonu lañ daan ànd ak fédération Daaru Minam ñi ngi rafetlu ànd bi nga xam ne ànd nañ ko ñoom waaye ñi ngi woo ñëpp rek ci turu Taysirul Asir mboolem membre yi fu ñu mën a nekk ñu nekk bitim réew ak ñëpp rek ak ñu ne ci biir réew yi ñëpp ñu ngi leen di soññ di leen woo ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou moo ñu ko digal ngir ñu bàcc tool yi Xelcom yi te ñun ñu war a dal daare jës bu kon nañ xam ne dal bi jës bu lay doon fa la ndigal la nekk kenn ku ne tamit daa war a am pastéef ak pas-pas xam ne tool ya bu fa néewut du jag donte moom bu fa téewul sax dana jag waaye pas-pasam ak yéenéem mooy moo war am mu doon ne su ma ñëwut du jag bu ko ñëpp fannoo rek jàpp naa ne ni ñu ko bëggee danañ ko namee te it saa su ne tamit comme ni ko sëriñ bi di waxee liggéey bi ñu sellal ko ñu ngi ci soññ suñu bopp di ci soññ suñu mbooloo ni ko sëriñ bi bëggee ñu defe ko noonu jàpp naa ne ñun lañ fay def mën naa ne ay fan yu néew la doon te am na ñoo xam ne seen at mi yëpp fa lañ ko def te liggéey sëriñ bi rek moo leen ñor kon nag ñun lañ fay def nu mu néew nañ jël suñu temps amatuñ jenn soxla ndax ku jaayante ne da ngaa jox Serigne Saliou sa bopp wala nga yaakaar ko wala nga bëgg ko loolu nag war naa am firnde joo xam ne ci jëf lay doon ndax donte sax raw nañu ca lañu waroon a janoog moom ci ñun ñi nga xam ne ay soppe lañ loolu tamit war nañ koo feeñal ci ginnaawam ñu fas yéene ànd ak Serigne Cheikh lépp loo xam ne digal na ko ñu xool nam gëne ñu defe ko noonu. mbokk yi bu leen gisee ci heure bi ak mbokk yu tedd yi nga xam ne ñoom lañ toogal xam ne ñu ngi waajal ndigal lu rëy loo xam ne moo jóg ci Serigne Cheikh Saliou mu jëm ca tool yu tedd yooyu muy toole Xelcom ndigal loolu nag mooy mbàccim Xelcom mu mel ne ñu ngi ko ànd ak fédération Daaru Minam 11
kaddu yi ñuy wax tamit ñu ngi koy jukkee ci kaddu jëwriñ Serigne Saliou Cissé mi nga xam ne moo jiite daayiratu Nuuru Daarayni mi ngi wax ne mi ngi soññ mboolem membre yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi ñëpp ñu ngi leen di soññ ci liggéey bu mag bu tedd boobu nga xam ne moom lañ dëgmal di ci soññ ñëpp ci mboolem jumtukaay yi nga xam ne war nañ ko wut yóbbu ko ñu ngi ciy soññee ñëpp bàyyiwuñu kenn. naka noonu ñu ngi soññu jëwriñ Serigne Modou Wade mi nga xam ne moo fere fee ca Looyeen ñu ngi koy soññ mu soññ ñu ay mbooloom naka noonu it di soññuwaat bu baax a baax Serigne Khadim Samb ak Serigne Alsaan mi nga xam ne ñoo féete Garba ñoom it ñu ngi leen di soññ ñu soññ seen mbooloo yëpp ñu takku waajal liggéey bi incha allah. ci noonu it ñuy soññ soxna Fat Sey mi nga xam ne moo féete Gédé moom it ñu ngi koy soññ jëwriñ Serigne Saliou mi ngi koy soññ ngir mu soññ mbooloom ñëpp ñu waajal liggéey bu mag bu tedd boobu noonu. liggéey boobu nag mbokk yi ku nekk xam na ne liggéey la boo xam ne moom la Serigne Saliou daan woote yàlla dogal bi mu fi jógee Serigne Cheikh Saliou continuer di ko woote moom la ñu dëgmal. liggéey boobu nag laaj na waajtaay wa ca ëpp mooy ginnaaw ba ñu matalee addiya ya nga xam ne moo ca war a jëm addiya yooyu noonu ñu ngi soññ ci ñëpp képp koo xam ne rek matale googu ñu ngi la cay soññ ginnaaw bi nga ko matalee it ñu ngi soññ waaye jumtukaay yi nga xam ne war nañ ko yóbbu lu mel ne ki xeeti radu ak ki fourchette ak layukaay ak saako yi nga xam ne moom la ñu war a tibb gerte ga ak yu demee noonu yëpp ñu ngi ci soññ ñëpp bàyyiwuñu kenn. ci noonu it ñu ngi soññ ñi nga xam ne ñoo féetee bitim réew ku ci mel ne Serigne Cheikh Sarr ak Serigne Galas Sarr ñoom ñëpp ñu ngi leen ci soññ te ñu xam ne liggéey la boo xam ne liggéeyam njëkkalante la muy yiw woo xam ne day jëm fii ci àddina ak alaxira te jullit bi loolu rek mooy yitteem mooy lépp loo xam ne moom la da koy dollil ëllëg ak di ko dollil fii ci àddina da caa war a dox di ci jëm te liy firndeel loolu mooy Serigne Touba moo waxoon ca bayitam bu sell boobu ne mu ne woon képp koo xam ne liggéeyal nga ma wala nga siyaar ma suñu borom dana la jéggal say bakkaar waaye dana la muccal. kon mbokk yi liggéey boobu ñu ngi ci woo ñëpp ci turu daayiratu Nuuru Daarayni ak mbooleem soppe yi ñëpp ginnaaw bi nga xamee waajal na lañ war a waajal lépp di ñaan suñu borom yeggale ñu ci ak jàmm. noonu la ñuy dikkee ci kàddu yi soññee ci liggéey bi soññee gi nag dañ ciy jiital tënku ci ndigal googu mooy ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëggee kenn ku ne nga xam ne la fa yóbbu bu baax ca bañ caa ëppal ba ak loraange da ca am noonu tamit la ni soññee waa kër Cheikh Massamba Diop Sam ci njiital xalifa Serigne Thierno Diop ak bépp kilifa goo xam si aju nga ci kër Cheikh Massamba Diop Sam Serigne Cheikh Diop mi ngi lay soññ ci ndigal loolu Serigne Cheikh Saliou joxe di si soññi Serigne Makka Ba njiital doo ngay xalifa waa Ndiobène gépp ñu ngi leen ci soññ bu baax di ci soññi Serigne Balla Thiaw transport waa diwaanu Serigne Saliou ñu ngi koy soññ bu baax ci liggéey bu am solo bi mu daan amal noonu la ñuy soññee soxna Njéema transport moom it ca Dakar waa diwaanu Serigne Saliou ñu ngi koy soññ bu baax ci liggéey bi xam si daanoo ko amal soxna Oulimatu Seen transport it ñu ngi ko ci soññ bu baax a baax ci wàllum transport ndax liggéey bi kat dañ koo seq ñun ñëpp kenn ku ne ak côté ba nga cay jafe kon Serigne Cheikh Diop mu ni moo ngi leen ci soññ bu baax di leen ko yëgal te di ko jaarale ci diwaanu Serigne Saliou noonu la ñuy soññee waa bitim réew ñëpp Serigne Mame Cheikh Diop ñoo ngi koy soññ bu baax moom ci wàllum transport ak Serigne Saliou te Italie tamit ñoo ngi koy soññ bu baax ci wàllum transport noonu la ñuy soññee Serigne Mbacke Diop di membre ci diwaanu Serigne Saliou nekk fee ci Amérique ak ñëpp ñu fa nekkal ci membre yi diwaanu Serigne Saliou waa diwaanu Serigne Saliou ñu ngi leen soññ bu baax a baax ci liggéey bi noonu la ñuy soññee képp koo xam si ne aju nga ci diwaanu Serigne Saliou Serigne bi mi ngi lay soññ bu baax góor ak jigéen mag ak ndaw ñu waajal ko bu baax ci matériel waajal ko bu baax ci ay jumtukaay te waajal ko bu baax nag ci tënku ci ndigal nag mooy bu ñu demee fédération bi nga xamante ne moo lëkkale ñu tënku ci seen ginnaaw ba nga xamante ne sii ni lépp luy ndigal ñu daal di koy jafe lépp loo xam si du ndigal it ñu daal di ko fay bàyyi ndax loolu dina gën a jàpp ndal ab ànd bu baax a baax kon Serigne Cheikh Diop mi ngi leen di soññ bu baax mboolem diwaanu Serigne Saliou noonu la ñu soññee tamit suñu mbokk soxna yi bàyyiwun kenn di ci jiital soxna Sukay lay ci diwaanu Serigne Saliou doo ko ci soññ bu baax a baax. soññee ci ndigal li nga xam ne si mi ngi bàyyi ko ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou jëm ci liggéeyub Xelcom bi ñuy wax ci kàddu waa Nahju Qadaa'il Haaji ñu ngi soññ ñëpp képp koo xam ne si ni yaa ngi aju ci kàddu Nahju daal ñu ngi lay soññ ci liggéey bi comme niñ ko daan defee rawatina mbooloo mi nga xam ne si ni ñu ngi ci biir dëkk bi ak li ko wër ak bitim réew gi yëpp ñu ngi ci soññ ñëpp
mu mel ni waa Nahju nag ñu ngi leen di soññ bu baax ci liggéeyu ren bii donte nag am na ci membre yoo xam ne si ni dañoo génn nekkuñ fi waaye yi nga xam ne si ni yéen a ngi teew ci biir réew mi nga xam ne si ni di Sénégal foo waaye mën a nekk jàppal ni Serigne Saliou moo woote liggéey foo mën a nekk na nga jéem a ñëw teew jàpp ci liggéey bi te xam ni Serigne Saliou ngay liggéeyal ndax kenn umpalewut ne sëñ Seex mooy sëñ Saliou ca tànkee sëñ Saliou jaaroon ca la jaar kon bu wootee jàppal ni sëñ Saliou moo la woo waaw na ko ñëpp fanoo noonu képp koo xam ne si ni yaa ngi bitim réew sax te yàlla dogal nga mën a ñëw sax ñu ngi lay woo ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn fu waay mën a nekk daal ñu ngi lay woo ci liggéey bi te xam ne liggéeyub Serigne Saliou la liggéeyub Serigne Saliou nag mooy liggéeyub Sëñ Tuubaa kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax ginnaaw bu loolu jàllee tamit ñi nga xam ne si ni ñi ngi fi tey dem képp ko àgg na nga tënku ci ndigal comme ni ko ñu mbokk taalibe yëpp waxee te xam ne ndigal mooy tax nga jariñu jëfe ndigal bàyyi tere lu ci mel ni liggéey ba nañ ko fonk liggéey ba na set a sell nañ ko defee ni ko sëriñ bi bëggee ba saa buñ fa jógee sëriñ bi xolam sedd bu xolam seddee xolu Sëñ Saliou sedd te xolu Sëñ Saliou bu seddee xolu Sëñ Tuubaa sedd kon nañ seetlu liggéey bu baax bañ a yàkkamti jar na sax ñu xool benn naaf xëy ci ba wàcc jot ngir mu set jar na ko ndax set gi moom lu yitteel Sëñ Seex la saa buy woote liggéey bi dina ci insister ci waat nañ ko setal kon bëgg na muy set tey sell nañ koy setal tey sell di mën a jot ci jaajëf ji donte bu setu sax dinañ jot ci jaajëf ji waaye set gi daa gën set gi nañ ci góorgóorlu bu baax a baax topp liggéey bi ba mu set waxtu wàcc tamit bu jotee jërut soññee naan war nañoo wàcc ak war nañoo ndax boo tënkoo ci ndigal moom da ngaa war a mel ni ginaar guñ gàddu rek fu borom jëmale fa kon boo tënkoo façon ni da ngaa tënku ci ndigal waratoo joxe heure booy xëy waratoo joxe heure booy wàcc waratoo joxe heure booy xewlu ak heure boo warut a xewlu te xewlu gi saa bu ñëwee tamit ñi ngi seetlu comme ni ko sëñ Ahmadou Cissé waxee ñi ngi gis fa loxo gi day xaw a doy waar suñ mbokki ngéen yeeg njaween yi moom day mel ni buñ gisee bool yi rek dañuy jàpp ne buñ demul fekki bool yi du leen fa fekk fu waay mën a toog foo mën a nekk ak lu mu ruqi bool yi dina la fekk waaye falax day indi jaxasoo mooy waral yëf yi di xaw a indi ay jafe-jafe da ngay dem ba da ngay sonal ñi nga xam ne si ni ñooy séddale sax dañuy sonn duñ xam nuñ koy séddalee waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. man Serigne Dame nag maa ngi wax ci kàddu alxidma sopp Serigne Saliou di soññiwaat waa alxidma ñëpp donte nag ñu ngi koy waajal te fas nañ ci yéene dem nu raw nañ demee woon daaw kon nag maa ngi leen ci soññi bu baax a baax di leen wax ne am mbàcc moom kenn ku nekk xam na ne dafa am ay jumtukaay yum laaj lu mel ne râteau ak fourchette ak ay bool ak ay paan ndax loolu mooy jàppandal liggéey ba te bu ñu demee tamit képp ku mën a jëri na nga yem ci njëri ma ku mën a bàcc nga yem ci mbàcc ma ku ko mënut it for gerte ñëpp mën nañ ko te dañuy seetlu ne Xelcom daanaka booy xool danaan bàcc tool yi jëri ko far ba des te daanaka ñu ëpp ca ña fa nekk maanaam boo doon xool Xelcom mbooloo mi ñëpp ñu ëpp ca liggéey ba maanaam for lañ man kon nag buñ demee nañ góorgóorlu ci for gerte gi ba nga xam ne benn doom dafa des ndax Xelcom ku ko xool xam ne mën naa gën a yaatu waaye nag bëgg mu sell moo tax mu toll ni mu toll nii kon nag nañ ci góorgóorlu beneen ba ca topp it buñ demee ñu tënku ci ndigal mooy waa fédération Darou Minam 11 bi ñu tënku ci seen i ndigal te buñ tënku ci seen i ndigal rek bu soobee yàlla duñ ñu gis ci lu ñu tere waaw su ko defee tamit Xelcom ku ne xam na ne la fa nekk ci lekk ak naan lu doy sëkk la waaye nag dañ koo jaayante rek def ko fa kon nag kenn ku nekk ci ñun na fas yéenee bokk ca ña nga xam ne ñoo fay def xéwal yooyu muy lekk ga ak naan ga beneen bi ci topp it maanaam am nañ waxtu xëy waaye am nañ waxtu wàcc ki nga xam ne mooy soññee ne nañ xëy nañ ko diglu bu soññee ne nañ wàcc ñu wàcc. ñuy wax ci kàddu waa daayira Nuuru Daarayni ahlu tata yi nekk Touba di wax ci kàddu président Abdoul Diop ak jëwriñ Amsadou Ndiaye mi jiite daayira Nuuru Daarayni ginnaaw loolu ñu ngi ñaanal sunu jàmbar ja Serigne Saliou Diop mi nga xamante ni nii bu waa tata jógee lëkkaloogu waa fédération daayira Darou Minam ci moom lañ ko xamee te ci moom lañ ko miine kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te jégal ko te xaare ko aljana firdawsi gën a kawe ginnaaw loolu nag ñi nga woo mbooleem
ku nekk tata di liggéey muy chauffeur receveur régulatrice ak contrôleur ñu ngi lay woo ci liggéey boobu te xam ne liggéey bi liggéey boo xamante nii ñun la ko sëriñ bi sant ñu war ko fas yéenee ànd ak waa fédération daaray Daarul Minaan ginnaaw bu loolu jàllee ñu ngi ci woo président gare routière bu Touba di président Baye Ndoye ñu ngi woo président gare routière bu Mbacké di Mamour Jëma Xule ak mbooleem garage yu nekk biir Touba rawatina garage Daaru di président Baye Khadim Gueye noonu la ñu wooyee Baye Pambay mi jiite fédération urbain bu Touba mbooleem garage bu nekk biir Touba daal ñu ngi lay woo ci liggéey boobu te xam ni soxla nañ ay oto yu ñu yóbbu Xelkom te it soxla nañ gasoil ndax loolu day njàppandal liggéey bi bu baax a baax ñoo la ñu woo président national yëpp rek di xam ni liggéey bi nag ren am na coppe gu am ci suñ côté ñun waa ahlu daayira Nuuru Daarayni ahlu tata ñu xam ne départ bi la kàlla doon incha allahu rabbi dal ba nag daaray gis bu la kon na ko ñëpp maasee bàyyi xel bu baax a baax départ bi benn lay doon la kat la incha allah ña ngay dal daaray gis bu te bu ñëwee it ñu tënk ci ak ndigal nañ ci tënku ñu ndigal maanaam mooy nas nañ suñuy programme yoo xamante nii am nañ jëwriñ yoo xam ne ci moom la ñuy topp lépp loo xamante ni waa fédération Daaru Minam digal nañ ko loolu la mboole mi fas yéenee def buñ ñu xëyloo côté buñ ñu xëyloo fa la ñuy xëy ba buñ ñëw wàcc leen ñu wàcc te képp kuy ñëw nga ànd ak yar ak teggin te xam ni liggéey moo la yëkkati ndax Serigne Saliou kat waxaat na ni jëf ju nekk xam na ak payam te du jaawale jëfi kenn ak jëfi moromam kon képp ku ñëw Xelkom na nga fas yéenee fut jaayante liggéey sa kéemtalaal kattan te fas yéenee suñu borom defal ñu taraanga ju sax dakk addina ak alaaxira suñu borom lépp lu fay indi muy feebar lu mën doon yàlla ko suñu borom saafara. di jël ci kàddu Serigne Aliou Ndiaye Touba Jannatu Maxwa ak képp koo xam ne moom mi nga aju ci moom rek kon dañuy santaat Serigne bi rek ba ñu Serigne bi dimbalee ñu teewaat ko comme niñ ko daan teewee chaque année di ñaan lépp loo xamante si mbébét nañ ko ngir def ko ci Xelkom ji yàlla nañ ko sama borom yeggaleel ci barkeb Serigne Saliou di wax ni nag soññee gi nag dañ ciy jiital rawatina ci côté ndaw ñi nañ bàyyiwaat xel ni ak caaxaan yóbbuwuñu Xelkom am fa yóbbuwuñu Xelkom dara yóbbuwuñu fa ngir liggéeyal Serigne Saliou boo tàggoo say waajur ba jóge fa nga ba départ sa kër ba pare xamal la fa yóbbu nga dox jëm ca waaye nag toll nañ jamono joo xam ne si ndaw ñi jàpp nañ ne Xelkom moom boo fa demee photo wu sinap dugg ak génn lekk ñëw nga jiiroo yooyu loolu taxul ñuy wax Xelkom ba ko sëriñ bi wootee daf ni woon nañ fa dem jariñoo fa nañ fa dem liggéey te it man faa jariñoo boobu ëllëgee ñu mën a def la fa jëwriñ yay def waaye wootewuñu ngir oto bu taxaw rek nga di ŋàbb sab saak ŋàbb sab xayma samp boo yeggee dàq wëreelu loolu tax ñu ñaan Xelkom kon nañ bàyyiwaat xel li ñu tax a jug ñun ndaw ñi te góorgóorluwaat bu baax a baax mu mel ni nag comme dañ koy defee comme dañ koy waxee comme ni ñu ko suñu kilifa defloo mooy ñoo ngi soññiwaat ñëpp nag rawatina suñu jëwriñ Serigne Aliou Ndiaye Touba Jannatu fàttewuñu ko di woo it Serigne Mbaye Seck moyen bu it fàttewuñu ko ak Serigne Mor Ndiaye Café fàttewuñu ko waaye fàttewuñu it Serigne Mouhamadou Lamine Diop Ndaamaatu ak Ndindiwaal gi ñu mu àndal ñëpp waaye fàttewuñu it Serigne Modou Fall Thiès marché central fàttewuñu ko ak soxna Fatou Fall moom it fàttewuñu ko ak soxna Aïda fàttewuñu ko moom it di woowaa Thiès gi yëpp nag waaye fàttewuñu it soxna Kéwé Jongu bu Espagne bu ngeen gisee nag ñuy woote ñooñu dañoo doon ay jàmbaar yoo xamante ne si sëriñ bi doo nga leen ñor moo xam fu ñu nekk ak ci lu ñu bàyyi rek moo leen ñor kon ñoo ngi leen di bàyyiloo xel liggéey bi di wax ni nag Xelkom moom daa yaatu ginnaaw dem nañ fa ngir liggéey dem nañ fa it ngir lu ne waaye nañ bàyyi xel ni Xelkom matuwaay fay dem moo xam ci gasoil bi la moo xam it ci oto yi dem la moo xam it ci wàllum dund la moo xam ci lu mën a doon ndax yaakaar naa boo taxawalee sa oto dem yóbbu fa mbooloo am na yu bëree bëri yoo xam ne war na la kon ñoo ngi tàllal loxo ñëpp rek di leen bàyyi loo xel ni leen liggéeyub Serigne Saliou bi daal mi ngi nii comme ni ko Serigne Saliou waxoon rek bu ko leeroon ni ñëpp dem nañ Xelkom mu bàyyi koo woote kon ngallaawaay ñoo ngi tàllal képp koo xamante si rek yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah ñoo ngi lay woo ci liggéeyub Serigne bii di wax ne lépp lu ñu fa def yàlla nañ ko bokk jariñoo te mu doon ak ngën te doon ñu jëlee ci ak wér ba faw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh yéen mbokki jullit yi rawatina yéen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a màgg di leen siyaara te di leen jéggulu di ñaanal ki nga xam ne moo fi toog toogaay bi Serigne Saliou Mbacké di Serigne Cheikh suñu borom gën koo dëgëral ba yéene ji mu am ci liggéey bi mu yeggale ko fa nga xam ne foofu la ko bëggee te ñu fekk lépp waaye di ñaanal jàmbaar yi nekk suñu ginnaaw
di jëwriñ ci ñi nga xam ne mooy tool yi nga xam ne moom lañ jubloo jëm mooy Xelcom gi nga xam ne képp ku ko dégg ci sa nopp war a santaat yàlla bu baax a baax waaye rawatina nag koo xam ne yàlla womat na la ba nga yegg fa ca liggéey ba mu mel ne ay at ci ginnaaw ñu di ko woote waaye ay at ci ginnaaw ñu di ko teewe kon bu nu yàlla mayaatee ñu fekkewaat jataay bi nii ñu waxaat alhamdulilahi rabbil alamin ñu ñaan bis ba ñu yegg ci ak jàmm te lépp loo xam ne yéene nañ ko ca nu fekk ko fa te bokk ko ak sëriñ bi nga xam ne moo koy woote ginnaaw ba loolu wéyee li nga xam ne mooy woote bi buñ ci jiitalee daayira Miftahoul Mouna ak Nooru Daarayni di fédération boo xam ne dañoo lëkkaloo nekk daayira boo xam ne dañ koy wax ànd liggéeyal borom Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Touba Daaru Tanzil ci ndigalal Serigne Samba Diaw mi nga xam ne mooy jawriñ di liggéey bi mu mel ne ba nu dalee dem Xelcom ak léegi xaw naa yàgg lool waaye nag rëccu wuñu ko ndax liggéeyal Serigne Touba kenn du ko def di ko rëccu rawatina nga doon ndaw ndax boo doonee ndaw war a liggéeyal sëñ bi liggéeyaloo ko ba doon mag liggéeyal ko dina jafe bu fekkee ne sax xam nga da nga doon magam déet ndax kenn moomul sax dund yàllaa ko moom waaye li nga xam ne moom la ñuy dénk fédération daayira bi muy ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax xamaate liggéey bi bu baax a baax xam ne liggéeyal Serigne Touba amul loo xam ne nit dana ko ca def di ko rëccu xanaa kay yéex gaa commencé bu nu waxee loolu li ñu ciy jublu mooy ki ci nekk fi mu ne saa su ne ki ci nekkul su ko xoolee seen ko mu raw ko ca kanam lu bëree bëri te li muy gis lim gisut moo ko ëpp fopp ci ay xéewal ay tiyaaba ay ngëneel yoo xam ne suñu borom da koy dencal kon loolu ñu gën cee góorul bu baax a baax mu mel ni saa suñu wootee Xelcom nag am ay jàmbaar yoo xam ne buñ tuddee seen tur baax na waaye buñ ko tuddut day mel ni moo leen di gënal waaye liñ ciy junj mooy ku wax dem xam ne oto moo koy def li ci ëpp rawatina ay bagages kon ñi nga xam ne ñoo yore wàllu transport bi te doon ñu jàppale ci Xelcom ji ku ci ne xam nga la nga ca daan def xam nga it waxtu wa nga ko daan defee kon ñu ngi la ci soññ bu baax a baax li nga xam ne moo jëm ci wàllu dund ba muy gone paaleen yi ak gone jaañeen yi ñoom it la nga xam ne daan nañ ko barkeeloo ca tool ya ku ci ne la nga ca daan def ñu ngi la ci soññ te di la ko fàttali xam ne root sotti ci sa ndaa rek lay doon bu seddee yaay tànk naan jëf ci sëriñ bi moom lu ca waay jëf sa bopp nga ko jëfal naka noonu wàllu jumtukaay bu mu mën a doon boo xam ne daayira bi da ko soxla képp ku ci dugal sa addiye ak nu mu mën a toll mu néew mu bari gis nañ ko te xam nañ ko sëriñ bi nag moom lañ koy jëfal kon sëriñ bi dina ko fay kon loolu ñu leen koy fàttali di leen ko soññi di ko fàttali suñu bopp ba nga xam ne moom la ñuy daaneel suñu kàddu mooy dafa mel ne bu Xelcom jotee li ëpp ci ndaw ñi rawatina soxna yi damay gis ne wàllu col gi nañ ci dimbali bu baax a baax dañuy gis ne col gi day xaw a rafle lool te damay wax ne Touba ak Xelcom benn suuf si rekk la ka nekk Xelcom na bàyyi xel ni suufu Touba la tëdd te li nga xam ne jàpp nga ne boo ci nekkoon ba sëriñ bi dox yem ci nga am kersa rikk waaye bu mbooloo mi tax mukk wala ambiance tax wala changer programme tax mukk nga soppi ko kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax ci ñi ma ko sañ a wax naka noonu suñ mbokki Baay Faal yi laxasaay yi jekk na lool ni ñuy liggéeyee baax na waaye nañ koy seetal ni ko sëriñ bi waxee mooy boo jàppee ne mënoo bàcc for gerte mën nga ko nga def for gerte ki jàpp ne mënut a jëri mos a jëri bu mu bëgg ay vidéo yu rafet comme ni ñu koy waxee ba tax mu jël ak layukaay di boole mbogom ak gerte gu baax ga wala muy boole njàgg ma ak ngooñ mu nooy ma yooyu yëpp ay seetantal la yoo xam ne saa su ne sëriñ bi mi ngi koy fàttali di ko soññee kon seetal gi dañ koy bàyyi xel lu am solo la kon ki mën a for na for ki mën a jëri ki mën a bàcc ki mën a tibbu ngooñ loolu lañ xam ne loo xam ne ku ne gis na ko te sañ koo wax na ci góorgóorluwaat defaat ci pas-pasam bu baax a baax kon dañuy tënk di taxawlu foofu di soñ ñëpp di soñ suñu bopp di ñaan suñu borom yeggal ci jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. del wax kàddu yu gàtt yoo xam ne mënoon naa ñàkk ci noonu ndax kilifa yi nu jiitu wax nañ te matale nañ lépp waaye dafa am ñu ñuy àndal ñoo xam ne bëgg nañ ñu soññi leen muy waa fédération jëf jël ndawi Sëñ Saaliw ak ku demee ne Fallou Gueye Mbour ak ku demee ne waa Sourañi ñooñu bëgg nañ ñu soññi ak ñu demee ne waa mooy bu ñu ñuy àndal ñu ngi leen di soññi nañ ko daan defee ca Xelcom ja la 5 la décembre ñun ñëpp ñu waaj ko Xelcom nag dafa mel ni boo faree dem da nga koy waaj na nga koy waaj ba ci njëkk mooy nekkuwaay ak noo fa nekkee ak it bagage ya ñuy liggéeyee muy parla ak fourchette ak radu loolu buñ ko fàtte ñu waaj ko ak it ba ca desit mooy buñ fa nekkee ba di fa jógee nañ fa si yéene defar fa ñu nekk ñu defar ko bu dee pax ñu maasale ko bu dee fu ñu doon def sutura ñu maasale ko ba mu set ba na nga xam ne na lañ ko fekkoon ñu defee ko noonu
ñu def ko noonu ba ca desit muy wàllu lu mel ni am na ñoo xam ne dañ naan dañuy barkeelu ca gerte ga loolu du barkeelu tudd barkeelu ndax it gerte la goo xam ne moomoo ko te liggéey la fa yóbbu woon kon kenn waru caa barkeelu kuy barkeelu jëwriñ ja nga nekk woon ja nga nekkaloon ngay dem na ko desu café wa wala desu suukar mu jox la nga barkeelu loolaa di barkeelu waaye gerte ko barkeelu ba ca desit muy am na loo xam ne ku ci ne ku am mbokk wala mu xarit wala mu man ko muy wàllu roñ oto yi roñ lu ci waaye mën a jàpp mu jàpp ci bu dee des bu gën féete nag Serigne Samba Diaw mooy jëwriñ ja mooy jëwriñ des nga xam ne képp koo xam ne am nga oto bu mag wala nga am xarit bu am oto wala nga am baay bu am oto wala nga am rak nga ab wala nga mën koo ab muy oto bu mag nga mën koo ab mu ñëw ndax gis nañ ne liggéey ba dina gaaw a jeex waaye roñ ba mooy lanu fa xaw a tardeel te oto yu mag ñoo koy mën a roñ ndax bu dee daara ji dafa xaw a sori ñu bëgg koo jàpp di ko roñ ci bopp saaw ga mën naa saaw te saaw ga gënut ndax it liggéey la boo xam ne ku ne dañ fay wuti lu ñu am lañ fay am nag du jeex fa mu jëm muy fañ jëm ëllëg du fa jeex te fii lañ ko mën a wute kon nañ ko sellal kenn ku ne na ko fas yéene sellal bu wér fas yéene caa fas jariñu ndax it luñ ca fas mën a caa am ñu ngi jégalu bu baax a baax kàddu yi ndax it xañ na mënewuñoo wax ci mbooloo yéen a ji lañ am waaye suñuy jëwrin buñ fi nekkee ku demee ne sëñ Samba Diaw nga xam ne suñ jëwrin la ci wet gu ne te yàgg naa doon suñ jëwrin yàgg nañoo ànd ci daara fu mu nekk fu ne waa jël fa kàddu sañ waruñu faa jël kàddu ku demee ne sëñ Baara Sylla sëñ Daam Ndiaye fuñ jël kàddu noonu waruñu faa jël kàddu waaye nag it dañ ci doon barkeeloo rek ñu ngi jégalu ñëpp tey siyaar ñëpp. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal di ñaan yàlla suñu borom mu boole nu baal ñun ñëpp di nuyu Serigne Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di ñaanal sëñ Cheikh moom sëñ Saliou mi nga xam ne mooy sunu Serigne di sunu jëwrin moom it ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootuk sëñ Saliou gépp comme ni ko mbokk yi waxee rek mu mel ni ndigal li nga xam ne daanañ ko jot at mu jotati nañ ko muy bàddili tooli Xelkom ñun nag ñu ngi war a dal daari Jës bu ngeen gisee mbooloo mi fi teew mooy ñi nga xam ne nii ñoo jiite mbooloo yi nga xam ne ñoo war a dal Jës bu ñi fi toog ñëpp kenn ku ci nekk mbooloo nekk na ci sa ginnaaw nga xam ne kenn ku nekk mbooloo lay waxal mbooloo la fi teewal kon day mel ni mbooleem ñi war a dal Jës bu ñëpp ñu ngi fii ci saal bi toog mu mel ni nag jotaay bi li ko waral ak ñun sunu kàddu liñ ciy waxee mooy li ñu tax a jóg muy tool ya nu nu ko jekkoo ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko noonu loolu rek moo ñu tax a jóg loolu nag lii tax mu am mooy ñu ànd ñun ñii déggoo ci lépp nañuy demee ca tool yi ak nan cay duggee ak nan koy liggéeyee ba lépp jaar yoon lépp sell ni ko sëñ bi bëggee mu amee ko noonu mooy maanaam tool yi set rek day mel ni mooy dëgg li sëriñ bi bëgg lu mën a xew sëñ bi moom li mu bëgg mooy tool yi sell te set ak lu mën a xew nag ak lu mën a xew fu lu mën a doon rek sëñ bi ak bëggam moom mooy tool yi set maanaam gerte gi génn jaar fa mu war a jaar ngooñ mi génn jaar fa mu war a jaar lenn du ci ànd ak moroomam loolu nag pexe yu ñu mën a am yu ñu mën a xalaat ak nu ñu mën a def ba loolu am ñun ci loolu lañ war a xalaat ci lañ war a dox ci lañ war a tënku ci lañ war a xar suñu tànk tubéy ngir loolu am. toole dinañ ko xooli alxames incha allah ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp alxames bëgg nañoo dem toole xooli ko bu ko defee loolu xam naa ñun ñi fi teew ñëpp ñu bàyyi ko xel daal nuñ cay demee ba xool ko buñ ko xoolee ba noppi it nu ñu ko war a liggéeyee rek incha allah ñun ñëpp danañ ko xamandoo ñu waajalee ko noonu fexe ba tool yi sell ndax loolu mooy yitte ji ndax loolu mooy bëggu sëriñ bi tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ndax lu cool yi bari it li war a am te sëñ bi bëggu ko moom mooy tool yi set ak nu ñu mën a def ba mu set donte dañuy witt tool yi sax dañoo war a jaral ñu def ko waaw ndax
njëkkante yóbbuwuñu fa ak njëkk a eggal ak njëkk a eggal ak noonu yëkkatiwuñu li ñu yëkkati mooy li sëñ bi bëgg mu am li sëñ bi bëgg nag mooy tool yi set comme que daaray gis bu yàlla daa dogal ñu teg ko ci fédération Daaru Minam teg ko ci seen loxo Baye Samba Diaw mii di suñu jëwrin ñu ànd ak mbooloo dañoo war a fexe ba am ndam ci loola. bisimillahi rahmaani rahim salaamun minallahi wa barakaatuhu. ñi ngi nuyu mboolem ñiy teewlu sunu kàddu ñëpp di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te defal ko ak wér. di ko ñaanal sunu jëwriñ sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak mboolem njabootu sëriñ Saliou gi ak mboolem njabootu sëriñ Touba gi. di ñaan sunu borom mu yàggal leen fi te defal leen ak wér bu ngeen gisee jotaay bi xam ne ndigal jóge na fa mu baaxoo jóge muy ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké jëm ci mboolem dongee tërbiye ak soppee sëriñ Saliou yi ci baddali tool yi Xelkom yi. mu mel ne nag fédération Daaru Minam daa am mbooloo mu am pësteef moo xam ne dañoo baaxoo ànd ak ñoom kaddu yi nga xam ne moom lañ jot a dégg mooy mbooloo lenn ci mbooloo mi nga xam ne daa nañ ànd ak fédération Daaru Minam mu mel ne mbooloo yi nga xam ne teewuñu ci jotaay bi lañ bëgg a lim seen i njiit ñu soññu seenu njaboot buñ ci tuddee sëriñ Maam Cheikh Ndiaye Touba Jiwaalo mi ngi soññu sëñ Jibi Ndiaye ci oto yi nga xam ne daana ci feeñal yéeneem bu baax a baax ñu ngi koy soññaat ci liggéey bi di ci teg soxna yaa Xadi ànd liggéeyal sëriñ Saliou ca Ndakaaru ñu ngi koy soññaat bu baax ci liggéey bi di woo waa daayira Kaarang ci njiital sëriñ Maam Balla Mbacké waa NCS nouvelle génération sëriñ Saliou sëriñ Ibrahima Niang jiite leen ñu ngi soññ bu baax waa Miftahul Muna ànd liggéeyal sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Abdou Lahad Fall jiite ko ñu ngi soññ bu baax waa Miftahu Shahada sëriñ Babacar Sey jiite leen ñu ngi soññ bu baax waa Xelkom Xidma sëriñ Abdou Niang jiite leen ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la nekkal di liggéey nag ñoom ci Touba Sandaga Rue Fleuris ak mboolem ñi nga xam ne ñuy dëkk cepp di association cepp bi nga xam ne moo nekk ca Bawal kon ñi ngi soññ bu baax jàmbaari Xelkom yi sëriñ Abdou Lahad Fall jiite leen Touba Thiès ñu ngi koy soññ di soññ mboolem mi baaxoo àndal ahlu liggéeyal Bamba Baye Moudou Yàlla jiite leen ci Touba 28 ñi ngi leen di soññ di leen fàttaliwaat bu baax liggéey bi di soññ bu baax daayira diaspora bi nga xam ne ñëw tënk ci donge yi tey lenn ci mbooloo mi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi Serigne Khadim Jong France buñ ko ci tuddee rek dana mën a yóbbaale ñëpp ñi ngi soññ bu baax ñi nga xam ne tamit waxtu wu daara ji jógee ñu jóg ànd ak ñoom ci liggéey bépp buñ ko tuddee sëñ Baara Ndooy Dakar ak sëñ Touba Fall mi nga xam ne mi ngi fii Touba ak Serigne Khadim Matalay mi nga xam ne ñu ngi koy soññ bu baax ci liggéey bi di ci sàkku ñaanam waaye di ci sàkk ay ndimbalam di soññ bu baax sëñ Daouda Sène bokk ci daara ji waaye daan doon koo xam ne ku jàpp ci liggéey bi la ñu ngi soññ bu baax Serigne Baydaam Wilane ci oto yi nga xam ne daana ko taxaw ak oto ndox bi nga xam ne daana ko taxaw di ko dugal ci biir liggéey bi ñu ngi koy soññaat bu baax te di ko fàttale bu baax a baax di soññ bu baax suñu bàyyi Serigne Baye Alhaji Ndiaye wakaan xaqan ñu ngi koy soññ bu baax di ko fàttaliwaat bu baax liggéey bi di soññ bu baax Serigne Abdou Samad Sey mi nga xam ne wax dëgg yàlla transporteur la boo xam ne moom it day jàpp baax ci liggéey bi comme ni mu ko daan defee di soñu baax Serigne Moustapha Mbaye moom it wax dëgg yàlla jàmbaar la lool ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Xelkom bi di soñu baax sëñ Pape Gueye mu Serigne Saliou ñu ngi koy soñu bu baax di ko fàttaliwaat bu baax liggéey bi di soñu bu baax Serigne Malick Cissé Wakaam ñu ngi koy soñu bu baax di ko fàttaliwaat bu baax liggéey bi di soñu bu baax Serigne Mamor Kébé Marché Ocass ñu ngi koy soñu bu baax di ko fàttaliwaat bu baax liggéey bi di soñu bu baax Serigne Abdourahmane Seck docteur ñu ngi koy fàttali liggéey bi Serigne Idrissa Gaye moom Baye Ousseynou Gaye ñu ngi koy fàttali bu baax liggéey bi Mami Ngone Samb ñu ngi koy soññaat di ko fàttaliwaat bu baax liggéey bi Serigne Khadim Gaye noonu it ñu ngi koy fàttali liggéey bi Serigne Khadim Gueye Dakar benn tali di doomi bàjjenu sëñ Cheikh Gueye Babi ñu ngi koy fàttaliwaat bu baax liggéey bi di soññ bu baax sëñ Modou Ka ñu ngi koy fàttaliwaat bu baax liggéey bi waaye di soññ bu baax mbooleem commerçant yi nga xam ne ñu ngi marché Ocass muy association ACIS mooy association commerçant industriel de Sénégal Serigne Fallou Galas Xuma jiite ko ñu ngi koy soññ bu baax di ko fàttaliwaat bu baax liggéey bi nañ ko daan jàppe ñu yokk ko bu baax a baax kon ñu ngi soññ bu baax Serigne Moussa Ndiaye di ko fàttaliwaat bu baax liggéey bi di siyaare bu baax Serigne Moustapha Bousso Guédé ñu ngi koy soññ bu baax di ko fàttaliwaat bu baax liggéey bi waa daara gës bu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci daara ji Serigne Assane Touré Amérique ñu ngi koy soññ bu baax di ko fàttaliwaat bu baax liggéey bi di soññ bu baax mboolem dongey tërbiye Serigne Muntaxa yi ñu gën leen a xam ci ahlu tarbiya wa tarxib li kulli man yaxtabu bi xidmati Seexul Xadim Serigne Jaga Seck jiite leen ñi ngi leen di soññ di leen fàttaliwaat baax liggéey bi bu ngeen déggee woote boobu nag xam ne képp koo xam ne tudduñu la ñi nga xam ne jiitu nañ buñ la tuddee rek dana doy sëkk mooy ñi nga xam ne ñoo baaxoo di bàddali tool yi jës bu yi comme ni ko jëwriñu waxee dana doy sëkk waaye lañ cey dolli mooy kenn ku ne boo ñëwee nga tënku ci ndigal te xam ne ndigal moom mooy liy jariñ ab murit laa tafxaloo say an bi xayri isni fal isnu sartun fi xabooli sax ni kon nañ maase ñun ñëpp tënku ci ndigal te xam ne ndigal rek moo ñu jëriñ ñun ñëpp buñ xëyee fu nu war a xëy danañ xëy coordonné ko
bu ko defee bu wàcc jotee fa ñu war a wàccee buñ xëyee fa la ñu war a tàmbalee nañ saytu liggéey bi ba mu set te sell ndax sëriñ bi noonu la ko bëggee. su ngeen gisee jotaay bii muy jotaay boo xam ne dañ ci sant yàlla santaat sëriñ Touba may ñu dellusiwaat fekk gi ñu ko fekkewaat te weesu ay at yu bari si ginnaaw te ñaan yàlla suñu borom mu fekkeloo ñu at yu bari ba lépp loo xam ne sëriñ bi yéene na ko taalibe yi ñu mën caa jëf ju ñu nangu. kon nag bu ngeen gisee mbooloo mii toog xam ni ndigal jot na, ndigal moo leen yëkkati sëriñ bi delloosiwaat na ndigal loo xamante ni moo ko daan joxel boppam ñu tollaat ci waxtu wi ñu bëggaat képp koo xam ni ñoo daa ànd liggéey bi nga bàyyi xel ni ñii fi jaar woote bii ñu woote mooy kàddu mbooloo mi yëpp ki jege ak ki sori ak fu mu mën a ne xel buñ tuddee baatub Xelkom rek tool bi moom woote na boppam soo tuddee Xelkom rek kenn ku ci ne xam ne ni moom la daan jot na kenn koo xamante ni liggéeyal Serigne Touba rek moo la ñor nga fas yéenee takkaayu fas yéenee jaayante fas yéenee wuti ndigal lee nga xamante ni Serigne bi joxe na ko te ñi ngi ñaan yàlla suñu borom mu may ñu tasi ceeg tawféexi Serigne bi di ci am mbégte lool di soññ sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi toog te kenn ku ci ne feeñal sa yéene ñu ngi leen di sant bu baax a baax si nii ngeen ko wootee di ñaan yàlla suñu borom képp ku dégg sunu kàddu nga wuy si ñu si nii ñu ko wootee. tool ba nag dafa laaj waajtaay ndax bàcc ak jëri jóg jëm ci yomb na waaye nga tiim ab naaf war koo bàcc war koo jëri tàggale gerte gi ak ngooñ mi dagg loolu ñu naan mbakkan loolu jafe la. am na ñu ko man waaye am na ñoo xam ne yéene rek lañ ciy demee am na ko waxoon si ginnaaw ni kenn ku ci ne na nga ko mënee rek na nga ko ni defee ki mën a bàcc na bàcc ki mën a jëri li ñuy tuddee jeer dafa am ci xeeti liggéey bi loolu muy dëgg tàggale gerte gi ak ngooñ mi suñ borom def na ci sutura ba gerte ren gi nangu na bu ngelaw amee tàqale gi mën naa yomb waaye li ci ëpp solo ni ko Cheikh Mbacke waxoon suñ demee ca gerte ga buñ fa fekk am ngooñ suñ demee sa ngooñ mi buñ fa fekk gerte ñañ fa fekk na seen xol sedd ndax ñoo daan ànd liggéey bi ba suru borom wàcce ay ngërëm ak i tawfeex ñu dellu siwaat si dëkk bi ba sëriñ bi joxaat ñu war a gën a yeesalaat ngërëm yi ak jaayante bi moo waral dem gi comme noonu ko sëñ Cheikh waxee du ma fekk lu yàlla yaatal ñu ko mu di ko xatal sëriñ Saliou daa yàgg woo ñëpp yàgg ànd ak ñëpp ci liggéey boo xamante ni dañ fa daan dem di fa am ay fukki fan ak nangam ba daanaka fi mu toll nii suñu borom def na tawfeex yoo xam ne suñ fa tàbbee diirum ñetti fan liñ bëgg lépp dañ koy am. nii ñu ko waxee tamit loolu mooy li am ku dem alxames mënees naa jiitu defar ay dal waaye bisub àjjuma la 5 mooy bisub ndigal bi nga xamante ni kuy tàmbali ci nga war a tàmbali daara yi jës bu Xelkom mooy sunu daara lu foofu lañ war a jëm te mbooloo mi war a déglu ñi nga xam ne ñooy soññee saa buñ ne nañ jëm ci mbàcc mi nañ jëm si mbàcc buñ ne nañ jëri buñ ne nañ dajale ngooñ mi buñ ne nañ ko tonni yóbbu sa daara ja nañ ko tonni yóbbu sa daara ja suñu àggee sa daara ja jëwriñ ji fu mu joxoñ ni fii lañ koy wàccee nañ ko fa wàcceel ko gerte gi wàcceel ko ngooñ mi kon nag loolu ñu ngi ci soññu mbokki taalibe bi yëpp bi ci toppaat yoon wi tamit gis naa ni at yi yoon wi fi mu ne nii neexut te naqari na ñu moytu demub guddi bi kuy dem na nga teel a jóg waaj li ngay waaj dem ci jant te moytu demub guddi bi ba ca toppaat képp koo xam ne da ngaa yor jakarta loolu tamit sëñ bi daana ko moytuloo ñu baree bari ndax at yi yëpp ñu ngi ci am ay jafe-jafe ku mën a soññ sa mbooloo ku yor jakarta bu demee ba munta ñàkk a dem na dem bëccëg te daw ndànk ndax fekk Xelkom saa boo ci génnee maanaam 60 kilomètres da ngay dugg si biir tool ya kon Xelkom ak Touba daanaka benn la kon na sëfoor si teey nañu góorgóorlu te ñuy muñu lante te kenn ku ci ne maanaam tuut tànk yi nga xam ne mënuñoo liggéey ñu leen di bañ a yóbbu sa tool ya maanaam bépp soxna bu fay dem tamit nga sàmmonte ak sam col maanaam ba nga xam ni mi ngi mel ni ku war a waajal dem siyaare ji jumaa ja noonu nga ni ngay soloo
takkaayu ba xam ni yow kenn du la gis wala ni naan bu sëriñ bi doon ñëw doo soppi sab jotaay ndax fu ñuy wootee ngërëm di fa wut loo xam ne ak dolliku saayir la dolliku baatin la ak sell rek lañ fa ittewoo kon nag ñi ngi dellu di santaat yàlla santaat Serigne Touba di woo képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu muy képp ko féete Dakar ni ko Cheikh Mbacke waxee suñu mbokk yi nekk Dakar ñi suñu mbokk yi nekk Mbour Kaffrine Jiwaalo fu mu fi mën a doon ñi ngi lay woo ñii féete Touba ak suñu mbokki daayira yeeg soppe yeeg képp koo xam ne moo daa ànd ak fédération Daaru Minam ñi ngi lay woo si liggéey bii képp ku am defukaayu ndox na nga ko yóbbu te alxames je boo ko mënee duy nga duy ko balaa mbooloo mi ñëpp di ñëw daal yi tamit ñu gën koo organiser comme ni ko mbokk yi weesu waxe ñoom it buñ ko organiser si noonu lépp dina yomb te ñi muñu lante te xam ni liggéey Serigne Touba rek moo ñu fa yóbbu yàlla ñu ci taseeg tawfeex Serigne Touba Serigne Saliou tase ceeg tawfeex Serigne Cheikh mii fi nekkal Serigne Saliou te mboolem donga yañ fa fekk tamit làq ngërëm te ñu làq ñoom it seen ngërëm ba lañ fa yóbbu ñoom it ñu gis ko ba suñu borom defal ñu ci tawfeex akuk déggoo akuk man te at mu jot képp ku ci tàbbaloon sa oto Serigne Touba def la nga doon sa bokk si transporteurs yi gën a mag képp ku ca def sa alal suñu borom def la si nga bokk si milliardaires yi gën a mag wasalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw koy jërëjëf mbokk yi woote baa ngoog le 5 décembre lay doon dal ba daaray Jës bu lay doon fédération des daayira Xelkom Daarul Minan 11 mi ngi woo mbooleem koo xam ne baaxoo naa ànd ak yow liggéey bi bawul kenn góor ak jigéen mag ak ndaw mi ngi soññi mbooleem membre yi moo xam région bu ñu nekk ci Sénégal mi ngi soññi jëwriñu Ndakaaru Serigne Cheikh Abdou Ndiaye ak ñim baaxoo ànd liggéey bi ñëpp waaye mi ngi soññi Serigne Samb Thiès Serigne Moustapha Samb Mbour waaye mi ngi soññi góor ñi ak jigéen ñi mi ngi soññi jigéen ñi nga xam ne ñoo bokk ci fédération bi bàyyiwut kenn soxna yi nga xam ne ñoo bokk ci fédération bi si njiital soxna yaa Mbène Ndiaye ak soxna Ndeye Khady Diagne ñoo ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu soññente ci seen biir te takku ngir liggéey ba seen taxawaay am na ci solo waaye Serigne Baye Dame Wilane Kaffrine moom it ñi ngi koy soññi kon mbokk yi liggéey bi képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral mën ngaa woote ci 77 665 01 24 wala nga woote ci 76 464 99 27 mbokk yi fédération bi mi ngi ñaan liggéey boobu ñu dem ci ak jàmm te dellu si te defe ko ni ko sëriñ bi bëggee te daje ci ak ngërëmam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu